bismillah tey ñu ñëw ci këriñ mu nekk loo xam ni fees na fi dell ci àdduna bi yëpp rawatina suñu dëkk yi ñu gën koo xàmmee ci ay togg ak dégg nga yu demee noonu baax na pour loolu waaye itamit bokk na ci dundu doomu aadama ci wér-gi-yaramam mu nekkoon nit xam-xam bu fi yàgg lool waaw ñi bindkat yeeg jàngalekat yi wax nañ ci lu ne waaye mu nekkoon xam-xam boo xam nit buñ doon pratiquer la fii suñu réew mi ci suñu mag ñi daan ci faj lu nekk wàllum tookee wàllum dangar wàllum feebar wala wàllum lor ne ci sa biir bi yàq-yàq yooyu ak feebar yooyu yëpp këriñ bii ñuy gis mën na ci dara te lu ci efficace la waaw bu ci jiitu mooy wàllum dangar yi ay jaan ak ay jiit ci matt melentaan bu dee melentaan moom matt da ngay gis ni boo ko rëddee rek teg sa loxo ci ñuul bi taf ko ci matt bi xale bi bu doon day jooy da ngay gis mu noppi ndax day rey dangar ci kon yu mag yooyu buñ la mattee jëlal su këriñ bi tuccal ko def ci ndox tooyal ko rek diw ko ci matt bi daf koy lukk waaw dafay génnee dangar ci muy jiit ak jaan lu mën a doon bu dee lu nekk ci sa biir bi la muy nga lekk poson nañ jël këriñ dëbb ci lu yem def ci kaas def ci ndox xooyal ko nga naan bépp poson bu nekkoon ci sa biir bi da koy génnee waaw da koy génnee ndax da koy ray daggate ko wàññi doole ji léppay génn bu fekkee lekk la bu dee loo naan itamit waaw bu dee loo naan kazalika nga def noonu lépp lu bon loo xam ne danga koo naan boo xooyalee këriñ sunguf ba naan ko mu génnewaat ko ba ci ndox moo xam ne da sa xel nanguwut ko ndax war nga koo naan waroo koo naan jëlal këriñ rek def ci biir ndox mi bàyyi ko ci ab diir nga doog a naan lépp lu ci nekkoon lu la ci lor mënatut laa lor kon kooku ay njëriñam nekkul pour ay togg rek wala ataaya ak lu demee loolu cuuraay bokk na ci dundu doomu aadama ba ci borom biir yi jël air biir yi jël ngelaw baax na ci jëlal sa litre ndox rek def ci sa ñetti këriñ bàyyi ko ci di ko faral di naan dafay raxas biir te biir yooyu di am air yëpp soo ko toppewee noonu dafay dañ wala nga dëgg ko ba mu nekk sunguf bu mokk boobu nga cof ci rek def ci kaas def ci ndox waaw def ci kaas rek tànk ndox rek def ci yëngal naan ko bu baax la ci biir yooyu di jël air baax na ci torop sax ba ci ñi nga xam ni dañuy seen karaw day ruus karaw yooyu di dagg dégg nga mu sonal ñi tey ñu bari këriñ boobu boo ko xoyal di naan da ngay dagg bi dafay arrêté lu ci baax la itamit ba ci wàllum saan yi di sonal ñi tey waaw jëlal këriñ rek xooj ko ci ndox di naan ndox mi waaw bu ko defee da ngay gis ni dafay daggate saan yi da koy rey wala jël ci sunguf mi rek xooyal ko ba defee jëfandikoo ko kon lu baax la itamit ci ñooñu nga xam ne dañuy laal xeetu dorog yi mooy yee ñuy tux ak yee ñuy naan waaw yooyu nga xam ne day mandiloo nit di tàqalikoo nit ki ak sagoom këriñ bi baax na ci lool waaw ndax ya ca nekk ba tax nit ki di tàqalikoo ak sagoom asib yooyu waaw ba ci feebaru gudd yooyu baax na ci xooyal këriñ bi rek di ko jox muy naan ndax da ngay gis yooyu ñu koy jëfandikoo mën na di attaquer seen bopp yi dina indil problème mu cerveau wala ngay gis wee yi du ñuul di lakk loxo yi di xub ndax dafa am acide yu ci nekk mandekaay yooyu kon nit ki ko bëgg a faj wala bëgg cee rëcc bi ci jiitu mooy yooyu moom danga koy baax ndax bokkul ci dundu doomu aadama waaye boo ko bëggee faj ginnaaw gi këriñ bi baax na ci waaw jëlal këriñ bi rek xooyal ko di ko naan ñaari yoon ci bés bi wala nga jël jëmmi këriñ bi def ko ci ndox xooj ko di ko naan lu ci am doole la
ci yooyu nga xam ni dafa ànd ak acide ngir lor doomu aadama yi tey dégg nga kon ay buntam ci dundu doomu aadama du xaaj bu jeex leneen li dinañ ci ñëwaat beneen yoon ci wàllum baatin ci nga xam ni mën na ànd ak mbiru ñaan muy alxuraan ak muy sunguf ak lépp loo xam ne lu jëm ci mbiru baatin la këriñ bi am na ci yoo xam ne am na ci cër te loolu buñ ko waxee defe naa ni ñi cay yëngatu xam nañ ko kon beneen yoon danañ ci ñëw bu ko defee ñu dugg ci côté boobu comme tey ñëw nañ ci wàllum wér-gi-yaram bi beneen yoon ñu dugg ci mbiru baatinam joxe ci bunt yoo xam ne ànd na ak secret kon këriñ ñu bàyyi ko xel xam ni lu baax la ci dundu doomu aadama ci xale ci mag ak ci képp koo xam ne am nga feebar yi ñu fi tudd rek mën nga koo def comme niñ ko waxee